da may wax ne secteur bii. non ñëw nañ fi war na am rupture lii ñu gis nii du rupture bu noo ma ko génneel ba léegi. bon El Hadj Malick man bokk na ci rupture. waaw li ñëpp doon xaar. waaw mooy direction yi bu ñu koy tànn. waaw ñu def ko appel à candidature. ayca. xam nga loolu bokk na ci rupture yu mag yi nga xam ne ñu bari doon nañ ko xaar te bi mu amul am nañ ci déception yu mag. déedéet. ngan di déception. déedéet. si xam nga gis nga monsieur le ministre xam nga da ngay neex a waxal. neex a wax bàyyi ma tontu la kay mu gën a gaaw non xam nga. da nga mënoo wax ba pare tontu ko sëñ bi. non tontuwuma sa bopp dama ni la d'abord ku dégg sa premier ministre. waaw. lim ci wax. waaw. mu ne poste yëpp ne direction yëpp appel à candidature lañ ci def après lañ ci laxas ay certain ak leneen ak leneen mais loolu mooy rupture bi nga xam ni moom la ñëpp doon xaar te ngeen gis ko. ok bàyyi ma tontu la. mais boo may wax naan ma ay OFNAC nga xam ne fi ngeen ko fekk même bu ngeen defee déclaration de politique déclaration de patrimoine même bu ngeen ko defee mais nekkoon na fi nit ñaa ngi koy def leneen yi nga fi expliqué yëpp gisuma fi lenn loo xam ni mën nañ ko jàppee ne lu bees la li nga xam ne lu bees la nekkoon ponkal bi ñu wax ko ñu koy xaar ngeen teg gouvernement bi ñëpp ne gongo ñu ñëw ci direction yi ñëpp ne àll booni mais loolu il faut nga expliquer ma ko. ok sëriñ bi boo ñëwee ci médecin nga indi nga fekk fa cancer médecin bi di fekk fa cancer danaan xaaral ma xool ban système lañ teg yan procédure lañ teg pour xool garab goo xam ne dina faj cancer tant que gisuma ko du ma faj cancer bi wala danaan xaaral ma def chimio. non Pastef juumuñu ci jox la seen communication Pastef juumuñu ci jox la seen communication. non Pastef juumuñu quoi. bàyyi ma terminer rek non juumuñu. et la preuve depuis 10 ans presque nga téye ko xam nañ lu tax quoi. c'est-à-dire amoo loo may layee lu dul ay non boo fi ñëwee fekk fi cancer. nangam damay ñëw de dinaa la tontu ba nga kontaan sëñ bi. allez-y. balaa ngay pare cancer ba moom yaram ba musiba am ñun ñi ñëw fekk fi lu raw cancer benn nga xam ne da nga war a stopper l'hémorragie mais même bu dul loolu boo ne da ngay def appel à candidature xanaa doo ñëw rek def appel à candidature Papa Ngagne xam nga appel à candidature lu mu wund mooy di nga teg ci yan règle yan norme nga koy defee n'est-ce pas boo tegee ci yan règle yan norme nga koy defee. mais loolu wax na ko moom. wax na ko doo déglu woon normes yi. moom wax na ko moom président Ousmane Sonko wax na normes yi. normes yeeg règle yi dinañ créer benn commission ad hoc boo xam ne ñoo koy def wax expliqué na ko. alors xanaa loolu moo tax su ma la waxee loolu daf la wax naka lañ koy defee. waaw waaye boo ñëwee à l'échelle de l'État di nga bind les textes yu koy encadrer di nga wax nan la ñuy tànnee comité boobu. donc c'est-à-dire déglu moo ko sëñ bi d'accord na xam nga ma d'accord li projet bi pareegul moo tax. non mais je comprends ça n'a rien à voir. non si ça n'a rien à voir. C'est-à-dire que xam nga pare non comprendre na li projet bi parewul moo tax par exemple appel à candidature bi mënul nekk. bàyyil ma terminer. ah xam nga projet bu parewul moom. non man waxuma ko de. yaa ko wax kay. non si yaa ne li projet bi parewul moo tax. mais non man maa ko wax. déet sëñ bi tànk bi faamu tàlli wala mais projet bi septembre lay pare non. ci lañ koy terminer non. projet bi pare na man moom waxuma lañ ko campagne dégg nga. ok kon ñaari projet la. non benn projet lañu am pare na moom la ñu campagne. ok dégg nga voilà maintenant nag su dee da nga bëgg a wax le programme pour un Sénégal souverain juste et prospère bi nga xamante ne nii dinañ leen ko firndeel ci déclaration politique générale bi loola pare na bu yàgg waaye dafa am sax dinaa ci ñëw après dafa am lu raw loolu mais dama la bëgg a wax ne ci wàllum appel à candidature bi boo amee texte yi ko organisé xanaa di nga wax ci yan anam la ñuy désigner comité bi nga xam ne ñooy gérer loolu dooraa mën a teg les systèmes et les plateformes tey système bi nga xam ne ci lañ nit ñi di appliquer di déposer seen ay CV ak yëpp su ministère télécommunication defar na ko même ña nga xam ne ñooy nekk ci direction yooyu war koo defar sax xanaa di nga leen tabb ba pare wala doone ñoom tamit da nga leen di tabbee appel à candidature kon ñoom ci ban doo ma sa taxawal comité bi. non comprendre kon dañ fa nekk kon ñi ñu tabb par intérim lañ fa nekk. à partir de ce moment ay intérimaire lañ lan nga rien à voir xam nga la moo am solo. waaw mooy dañoo tabb maanaam poste bu ne dañoo jot ay téeméeri CV ñu tànn di woote di mën ay enquête moo tax ngay gis ñi tëbal ay semaine te duñ tabb.
mais loolu. non déglu ma wax la. consultation yi moo fi ma sax te li ko firndeel. demal xool bëri na ñun tabb ñoo xam ne mësuñ leen sax gis lu weesu bi ñu leen tabbee mais seen CV ak seen entretien ak enquête yu ñu mëne moo ko wax te ay exemple yu précis la Mabouba Diagne exemple la ci est-ce que tey yow boo defoon appel à candidature boo doon juger Mabouba Diagne da nga naan waa ji. da nga yaakaar ne ñu ko gën a compétent nekku fi. da nga yaakaar ne ñu ko gën a compétent nekkuñu fi. mais xam nga da nga yaakaar ne appel à candidature du ci compétence kese la mën na am keneen ku compétent mais xëy na amul probité morale. mais probité morale boobu. waaw dégg nga wax la ko mën a ëppale. déggoo li ma la am na ku ko mën a ëppale probité morale mais ëppale wu ko compétence. non xam nga xamal sa nit. bul xam dama la bëgg a wax ne. gis nga dama la bëgg a wax ne. mbir mi du compétence kese. du enquête de moralité kese. d'accord waaw léegi bu amee compétence am enquête de moralité. waaye kooka xëy na ñun ba ñuy xeex projet bi moom peut-être ci leneen la gëmoon moo tax ma ne la encore une fois critères yi ñuy tànne moo am solo te wax fa dëgg yàlla. d'accord tànn guñu nag ñu ne ki ngeen tànn nii ay na yowén du kooka. léegi ñu taxaw looloo ci ëpp solo. léegi ñu taxaw ci critères yi. waaw parce que yow yaa wax ci sa gémmiñ ni am na ñu tànn ñoo xam ne ci CV kese la ñu basé wu tànn leen. ak entretien xamuñu leen. ak entretien. alors mais est-ce que loolu nekkul ay risques. koo xam ni CVM nga jot xamuloo lan mooy ay référence am. ak entretien déglu bu baax li ma la wax nga yaakaar ne ñun CV la ñu jot ca CV ba la ñuy yam bu ñu defee le screening des CV mais dañuy def entretien moi j'ai fait des entretiens avec d'autres mais da ngay envoyer les évidences da ngay envoyer kii say diplôme ak yu ni mel déjà mais dañuy def enquête de moralité moo gën a yéexal affaire yi boo demee ministère de l'intérieur di nga xam ne ay tonnes lañ fa yore am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla waroon nañ mën a jàll enquête de moralité tax jàlluñu mais dañuy def investigation laaj ay nit ñu mu liggéey ak laaj ay nit ñu ko xam ainsi de suite ba xool li ñu war a xool yépp ba am ci lu mat ñaar ba ñeent ñoo xam ne shortlist nañ leen à partir de ce moment ñuy xool bu amee ci ñooñu koo xam ne moom Pastef la bokk wala jàppal na tànk Pastef mooy ëpp chance naturellement et ça c'est logique di ñu ko nangul. loolu man déedéet sëñ bi nag nañu waxante dëgg man mënuma leen nangul loolu. sëñ bi nag nañu waxante dëgg nag mënuma nangu état pastefien comme ni ko Alioune Tine waxee nga bëgg ko défendre. waaw mais heureusement du état pastefien déjà. waaw loolu man mënuma ko nangu. non du état pastefien. man li ma nangu mooy réew mi Sénégal la d'abord Sénégal la d'abord Sénégal la d'abord xam ne bokkuñu Pastef maanaam waxuma bokkuñu Pastef politique guñu man cee génne yeneen ñett ba ñeent yoo xam ne bokkuñu Pastef. te compétence yi am nga ko ci biir Pastef. mais bien sûr. non dama lay laaj. dañuy mais bien sûr ndax compétence yi am nga ko ci biir Pastef. mais Pastef ñëpp xam na ne parti compétence la ak cadre wax fa dëgg yàlla problème boobu sax la ñu am naka la ñuy jëlee toutes ces compétences là problème boobu la ñu am aujourd'hui parce que fi place bi ma nekk juróom fukki nit ci Pastef mën nañ fa nekk gën koo doxal man kon compétence yi am na fi mais xëy na am na yu ñuy mesurer yeneen li ñuy wax les différenciateurs comme ni ko anglais di waxee. ok donc dama la bëgg a wax ne wax fa dëgg yàlla Papa Ngagne li ëpp solo mooy tey askan wi d'accord nañ ci casting bi ñu def te le casting est en train de porter ses fruits maintenant suñu tegee comité yi ñu war a teg ci réforme yi nga xamante ne nii fonction publique mu ngi koy def digitalisation mu ngi koy def ainsi de suite teg les comités teg nii ne appel à candidature ay ne yowén nii lay demee te nag dañoo ciblé woon ay postes de haute facture yoo xam ne fa la ñuy defee appel à candidature à partir de ce moment tey poste boobu bu vacant wee ñu dem appel à candidature. non man li su ma la déggee mooy ñi nga xam ne dañ leen nommé donc ci yenn poste de direction yi ay intérimaires lañu. dañ fa nekk di amul benn intérimaire. c'est-à-dire après bu ñu paree ci taxi yi dañuy dem ci appel à candidature. ils sont pas éternels day changer ñooñu mën nañu jékki dem feneen direction boobu noonu mën nañ ko dissoudre comme mën nañ ko éclater nit ki ci boppam mën na jékki moom démissionner pour des raisons personnelles nit ki mën na faatu leneen ak leneen. mais ce que je veux dire mooy su système bi ñu war a defee appel à candidature pare te ñun li ñu def pratiquement appel à candidature la parce que boo waxee ne ñëpp déjà toutes les coordinations de